mbokk yi dalal leen jàmm ci saabal tomb net ak saabal TV sa Touba TV mi ngeen taamoo taataane seeni xibaar ci làkk wolof nuyu wéy di bàyyi xel Serigne Mouhamadou Kabir Thiam mi nga xamante ni moom mooy sunu ndaw li ñuy toppal jàmmarloo yee am ci diggante Palestine ak Israël di wéy di gën gi tar. mënu koy toppal saa suñu rawatina ci kërug tasukaay xibaar yi àdduna si rawatina télé bii di Al Jazeera bu nu sukkandikoo sax ci Al Jazeera moom yi muy wax ne Erdogan day wax ne Israël day xotti war may waa Palestine te loolu mooy li nu dul nangu mukk ba tey ci xibaar xareb Palestine sànni bomb bu rëy ci suufu Israël muy tontu ci ñoom waa Israël. Ordon xamle na ne day wéy di am taxawaay bi mu masa am te mooy ànd ak jullit ñi ak dooleel xutsu ak aar leen njiital wàllukat ya ca Gaza di wax ne juróom ci sunuy ndaw yi doon xeetli ñi gaañu faatu nañu ak lim bu kawe ñu amee gaañu ci noonu ak fukk ak juróom ci sunuy daamaru wàllukaay yàqu nañu ci conguku Israël yi. jëwriñu wérgi yaram ca Palestine ca Gaza di wax ne junni ak juróom fukk ak juróom faatule nanu ko juróomi junni ak téeméer ak juróom ñett fukk ak ñeent ami gaañu ci conguk Israël yi xaret Israël di xamle ne dinañu fayu fépp fu congu jóge muy ci Syrie wala ca Liban tas di këru caabalug Russie njiital jëwriñu Russie xamle na ne xeex bi ci diggante Israël ak Palestine dina defi jeexit ci njëgu soroj bi muy pétrole bi ba tey ci xibaar mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net kuréelu tasukaayu xibaaru Israël di yëgle nañu junni néew yi ñu dajeel ci seen noskati pexe xeex yi ñuy wax ne daa mel ni Palestine ñaawteefa leen tax a jóg waaye du xare ay feeñu ca Indonésie ngir wane seen ndimbal ci Palestine ñaawlu taxawaayu Israël ba tey ci xibaar xareb Israël fésal na fukk ak ñeenti tur ñu faatu ci seeni kàngami xare ñuy wax ne rey nañu leen ci xeex bi lépp toll ci kon téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeenti kàngam yu faatu nu jeexal ko ak farbay xareb Israël di wax ne junni ak ñaari téeméer faatu nañu ko ñaari junni ak juróom ñaari téeméer ami gaañu mbokk yi wéy leen di bàyyi xel saabal tomb net ak saabal TV sa Touba TV kër yi yéenekaay yi raw ci joxem xibaar ci làkk wolof.